biñ dé ak ñi déyeb amna fuñ né mais xeyna ñom yegg nañ ko ay ñun yegunu ko sen rohiya ma nga dajalo di dem ibn al-juzi da bin ci terem né roh gu mag bu fi joggé roh yépp dañuy dajé di ko téru bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sha'bihi wa man utabi'a ilayhim bi ihsan ila yawmiddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli bokki ñi ngi len di nuyu ci gox bu ngeen mëna nek di fatantiko ak yeen ko leeré comme ni ulamaul balagh di waxé nan wa awadisuna al-yawma fi rajul lazi qadda umruhu lillahi yad'u laylan wa naharan sunu waxtanu tay ñi ngi waxu jubali ci waji nga xamanteni dépassé na dundam gep ci yalla di wote guddi ak beccëk wajoju moy kan ku bax ku yalla baxal ku yiwe ku tabé ci xam xam tabé ci alalam am fit lol ma sha Allah ñu koy wax cheikh mohammedul mustafa gey cheikh mohammedul mustafa xana la ko ben domam waxon rek niko wala ci bakahul waraturam am kenen kuniko bakaynahu wa tabkihul bilad huwa muslimun alimun shahirun wa muallimun muni cheikh mohammedul mustafa moy ki nga xamni dal nit ku ñuul ak ku wex ñepp ñoko joy ndax ci baxam ak tabe xam xam ba ak tabe ci wërsegem dimbalé na ci ay gox yu ne ay goor bañu doon dara ci diiné ak l'islam dimbalé na ay nit ci wërsegem bañu mujju di dimbalé waat seeni bokku ci seen wërseg ñom itam xamna ci dana bare ba duma mëna tuddu ñepp waye buñu démé ba ci biir waxtaan yi dana am ay quelques nit wala ay kilifa yo nga xamni tuddu na len te ci loxo maulay cheikh mohammedul mustafa gey ci lañu aw muy ku bax nak ku yalla baxal comme nima la ko waxe ci commencement bi li waji wax ni rew mi ñepp ko joy ci jeexitalam ak dem gi mu dem ah wa mom muslim xam nga bax rek yam ci sa bop amna gaay yo nga xamni seenu bax ci seen bop la yam wa mom muslimun ku baxal lay doon day bax ba nit baxle baxé ci yow lolou mo gën moy muslimun boné salihun moy ki bax rek yam ci bopam waye muslimun ki bax bay baxalaté koku moy maulay cheikh mohammedul mustafa manila alimun borom xam xam la mom borom xam xam bi dom je koy way dé muni alimun ku am xam xam la won waye sahirun ku way kat la won muni wa muallimun ku jangalé kat la won bare na ay donga yu mu formé ak yu mu jangal ñi ñi ngi fi ci réew mi ñe ñinga bitum réew ba biñu démé Maroc chevier ba ma ngi gis ben way bu tuddu Cheikh Gay muni Mustafa Gay moma jangal te moma andi fi te ma sha Allah ma ngi fofu Maroc du doy sax ma yam ci Cheikh Gay moma ata fi ci Sénégal ku ne xam na ni Sidi Mohamedul Amin Niass ci ndongami la bokkon du ma yam ci mom dong amna keneen kuñ doon wax Oustaz Dam Ndiaye ma ngi fi ci liggey ben télé privé amna kenen kuñ doon wax Bamba Ndiaye nako yalla yeureum te yok ñooñu Mustafa Gueye mo leen jangal tabarakallah te ku ne gis na leen ni ñu ragniko amna ñenen ñu mu jangal ñu nga xamni temps bi duñu may ñu lim leen waye ngani ma mom dal xana mu ni wa kana bi asil dini misl muham ali mom dal ni ko na ci dine ji comme sayna ali rek bil haqqil qa'im ci deug rek la daan taxaw te ci la daan dox Mustafa ken xamuko ci ñak fayda wala doye di comme ni borom xam xam yi legi xawa del tabarakallah leg leg rek ñu dugg ci yenn masala yu xawa ki yu doye di yu nga xamni do xam nokay tuddé mom borom xam xam lu won bu nga xamni ma sha Allah bu fasa lum la wax rek da la nan fi la ko gis ci Malik bo démé muwatul Malik wala so démé téré bu ñuy wax duratu nashina wala tire sangam dula jox mukk wax te waxula fum ko jele ndax jamono dafa laaj lolu legi soy wax gaay yi nga ni len place tel la ko fek wala tire tel ngani ma xana mom
jangale kat la won borom xam xam la won ñepp xamu ñu ko tabe bax mandu da daan maye fu mu tollu tabarkal ñepp xam nañ ko ba ci njabotam ma deggat ci benn domam bu bax cheikh mohamadou makhtar yalna yalla doli ko xewal neena bay geey ndeysan dafa daan maye ba da nga yimu sax fu muy jele li mujj dal tabarkal daf ñoo yimu ñun njabotam gi ñepp sik tabek bayge bala dan kontan nak donga daara ñew di jang di jël deux souci mom leçon lool lay gëna kontan téré bo tégg rek ndaysan tabarakallah ma sha Allah mu ñew sa ak yow waye ngani ma waaw fan la juddo wala fan la dëkk dëkk bu ñuy wax sanciu tafsir raison de matam la nekk fofu la alhaji mustapha gey juddo waye yaayam ju bax ja mu ngi tuddu soxna fama saw wajurum bu goor mu ngi tuddu code gey tukulo yi gën ko tuddé ko alpha si alpha lañ ko gëna xamé fi sa tukulo ga ñukoy wax jollof fouta waye seen ciosan nak mu ngi nekk jollof ngani ma waw mom kuko jangal ak fu mu jangé jang na ci dëkk yu bari ci salum ak bitim rew sax dem na fa biko bayam code gey momu jangalé alquran ak lahdari ak risala si la ko yabal niko demal salum nga doli wat fofu si la laxasay dem salum duma la tuddal dekk yep dana ci tiof ñetti dekk wala ñent yu nga xamni jange na fa ngani ma fan ak fan manila dem na dekk buñ wax keur ma jabel jange na fa lu bare ma sha Allah dem na dekk buñ wax tay ba mbayen jange na fa dem na dekk buñ wax ciubeen jange na fa fofu sax la gëna yag ndax def na fa juroom yaa dem na dekk buñ wax kaolax sa xaritam ba serignam ba soppem ba maulaya cheikh ibrahim nias monsieur ibrahim nias moko dafal tafsirul alquran lolou mang ko jele ci domam buñ wax cheikh makhtar moma wax lolou waye masna ko laaj niko papa mustapha yow tire yi nga bind ban ak ban la munima amna yu nga xamni mool lañ leen waye amna yu nga xamni mooluñ leen bokku na bi nga xamni mom lañ jëk mool ci ay tereem ñukoy wax nahjul qawi fi fiqh al islamia lolou waxna ci suyografi waxna ci fiqh waxna ci shira lu bare ma sha Allah dindina ko ci terem bobu ñu waxna jul khawyu fiqh al islamia yamul ci tere bobu de amna benen tere bu mu bindat buñ wax nasihatul ikhwaniya lay bire mbokki yamul ci tere bobu de amna benen tere buñ wax nan duratul nashina bobu bindina ko waye jotuñ ko wona mool ci ay terem la bekkon maulana cheikh mustapha bindikat la won kon poète la won shahir la won terem bobu ngay fekk muy wax nan wadahil kasuba fala yakun lak shahiban innal kasuba yusiul huran muni tegal fen kat bi bul ko def muy andale ndax fen kat mom dafa yak asgor maulaya cheikh mamadou mustapha heure su xamé ni loy wax du deug ci yow wala li nga koy wax tabarakallah do deugul ci yow rek mom dal dinay paré ci koku mom dafa deug won gem lim don gem diiné gem l'islam gem sharia xamni wax deug du taxa ñak wax deug du taxa doye di motax mu gemon deug te nit ku deug la won ngan ma waw ndax mom nahjul khawim fiqh al islamia bobu mom bim ko bindé ba paré moko mool dedet bim ko bindé ba paré ku ñu wax senghor president senghor moko mool mool ko nak téré yu bari la won ma sha Allah musta jay téré da ko daan may do nga daara ku ñew rek mu xamni soppem nga alhaji mustapha yëkëti jox la waye daaw ko jay dans na ka togn bis ni ko waw ñaata cassette nga genné munima lima genné ci cassette xawma ko dé xawma ñaata cassette la waye musuma jay cassette dama daan genné cassette rek dem sama yoon lélé nit ni ma défer na produire na sa cassette jay na ci nangam maniko lew na la dom waye mom daawul jay cassette Maulana Cheikh Mamadou Mustapha kon ku tabel won ku bax la won bax bañu ay baxé ci yow mo upp solo lepp lu man ci doon ta mom yalla defalon nako xol bobu waxna la ni la borom xol du reey la won ku tabel won ku oyef la won suñ daan dem kërëm mo so daan dem kërëm yow ndaw ndom nga daara bi lo tutitu lo xex xef sa bop bo demé mom mu tek la sa kaw ndaysan dafa bëggon ataay nak jaral nako waxu ba sa bitik ba mu dem jënd ataay ataay yalla bopam nga xamni yow do nga daara bi nga xamni dal aduna du dara bay geey dara ji ko yalla jox su ko neexon dal tabarakallah waye mo ay falé bopam nonu nga xamni nitu yalla deug la won deuk bobu mu juddo ñukoy wax sanciu tafsir ma ngi nek réseau de matam juroom ñaari deuk yu nga xamni olof lañ ñofa nek ñi ci dess ay tukulor nañ waye waxna la si ñeul benk commencement bi mom jollof la waye lolu moko yobbu won fofu ñu réseau de matam ay mamam lañ doon topi ba ag fofu nonu yam fa maulaya mustapha geey dal ku gëmon itam ni bisu yawmal qiyam dana ñew dana ci wax lu bare
dan na wax nan bi lay ku gemul li yomul qiyam ba lula neex def keppetal ay nit di len xirtal ci lu neexul yalla bis dana ñew nga taxaw melni ni sunu borom yow do nga la bind ku ne gis na limu bind ci terem bobu ñox na siatul ikhwani non la ko waxe waxat na itam ci terem bobu non muni dede ñenti deela deewu borom xam xam a deewu borom alal deewu bur deewu ku ñak ñu ni ko waaw deewu borom xam xam nan la muni deewu borom xam xam de mom sulmatun fi dini mawdul ulama wi sulmatun fi dini lendum lendum la ci dine ñu ni ko deewu borom alal muni asratun perte mala ndax borom alal neena su genné aduna te fekk biful won ci alalam duko mana sowe tabarakallah ricciu rek moko fay fekk ndax te bul fatte ni mbassé ris bu wex bi man na sang niw waye comme que da nga fatu rek ñu ni ah jurul mu koy yaq nañ ko gutal percal jurum ñett fuk lay jar wala 350 wala 300 gën ja yomb ñu dal li koy utal lemes la si nak nga xamni tabarakallah subhanahu wa ta'ala dal moy kenn ki alhaji mustafa neena su fekente ci ni yow xam nga ni nak yowmal qiyam dana ñew te yow nga gëm ni yalla moy bind gëm nga ni dee amna dekk amna neena ana nan ngay doye de di def yenn ta xamni yalla rek kenn subhanahu wa ta'ala mo jar kennal neena bula genn taxa doye di wala lenn di la taxa def naka sudul non na nga xamni lepp ma ngi aji ci loxoy yalla don nañ ko togn diko laaj non do nga daara yi niko daño gis ben tire buñ wax matawul malik ni bind fa ni malik yaayam ëmb nako ñett yaat ma laaj ko muni lolu dal jang nako gis nako non waye dafa laaj ben xaritu mersem niko est ce que jigen dana ëmb ñett yaat neena xaritu mersem bi niko xamna ni tawat nga febar dem ba faju wer ñettelu at bi nga joté ci sa borom kër ëmb soso ci neena lolu la ko médecin waye d'accord ni ñom jigen mëna ëmb ñetti at rek di leglé kon xamni histoire yag na bind tabarakallah nga xamni oyefam ak yaatum xamni xam xamam yamul fenn da ngay laaj rek ndax al hilmu qasatinun wa miftawun su'al fas'alu ya'amukumullahu inna yar'amu fi arba'atun as-sa'ilu wal muallimu wal mustami wal muhibu lahum xam xam ma nga seen la tiabe moy laaj laaj len ngeen xam nu ngeen defere seen diine ndax yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala yeureum len ta kuy laaj ñet ñent dana len yeureum ki jangale te yalla tax ki laaj ngir bëgg xam ak ki len di deglu ñom ñi laaj ak jang ak ki nga xamni daf leena sokk rek sunu borom subhanahu wa ta'ala yonentu bi mu ñëni won ci ñun wax na ni ñent ñoñu dana len jéggal kon ku gëmon laaj la motax mu laaj xaritu médecin bobu niko ndax yeen loolu nu ngeen ko gisee neena loolu la ko médecin bi tontu kon baye mustafa jangale kat la won ta lumu xamul rek da fay d'accord ni li téré néna da ngay dem nga laaji wat bul sukkandiku rek ni comme ni gaay yi def légui na téndir xalaat wax la lan la ci téré bi wax maulay mustafa waxna la ni la néwona ñenti dé ñoo am déwu borom xam xam ak déwu borom alal néna déwu borom alal su fekke alalam gi daawu sa def lu baax pertement la ñam fi baye su fekke ñinga sey moy yalla wala ñi dem fenn ñang nan pum pek sa dom bi tuddu nangam de ma nga place tel di def nangam noko xame kan lepp lu mu def nak ci yow lay wut ci wat ci yow lay jemaat lola nona sa yow lañ koy galat kon bok yar njabot gi wala ci bir bo len baye rek tabarakallah sa xel dana dal fo te duñu di la ñaanal neena deewu bur ñu ni in mawtul lamaw deewu borom xam xam ak deewu bur neena deewu bur nak mom ciona rek lay indi bur mom su de rek fitna amna waye deewu ku ñak nak mom muni rahatun nof layla neena bu fekke yalla daf la te nga nat ñak dikkel la neena mu ñew rek gemal yalla dana la jox fele fi mom ñak nga fi waye japp nga sa bokk ñak waye ñak ko ëlle dana la jox ba nga gëjël waye ñoom nepp ku gëm yalla nga koy mëna wax mu gëm ko amna ñu nga xamni dañ la naan lepp rek nay dox rek na lepp di dox manila alhaji mustafa wajuram bu jigen ñaanal nako mas bi ni neena bim ko tagoni ko mangi jang salum neena mu ni ko mustafa mang lay denk yi bul dugg ci tapale bul dugg ci tiaxan bul dugg ci lepp lu neexul yalla neena lolou lama sama wajuru jigen mu jeb denk ni ma demal neena sila dugg salum waye ku na xamna ni ma sha Allah bam dikke salum tabarakallah ben mbokk daf ma laaj mu ni ma xana mom salum salum mu ni ko dede du salum salum récent de matam le dekk waye ñu bare bi mu genné aduna si lañu soga xam cheikh mamadou mustapha ndeke dal wa matam la région de fouta la bok région de matam wa fouta la alhaji mustapha waxna la ni la borom xam xam la won jangale kat la won te tabe won lol ci xam xama ma sha Allah legi nga ni ma waw fumu bi mu jange ba nopi ndax dafa yoron dara di jangale manila masul di dañ di jangale
bi muy ñew RTS neena man fa fekk goor gu baax liko andi RTS ku ñu wax Cheikh Tahirou Dukure mo wax wol Abdou Diouf niko waji dara la de Mustapha mi dal nañ ko jël muy waxtaan ci radio bi jangal doomi soxna yi ndax amna luko yalla may Mustapha may yalla la amun nga ni mo Mustapha arab rek la dekkon gana man la ha kay dekkon arab do yimu doomi soxna yi jang arab waye tukulor itam mu ko neex la ko dan lakke deggona tukulor lol tay itam olof la won xam nga ni waye itam français machallah da ko dan lak kon Mustapha deggona ñenti langage ak anglais bin dan fortatu tabarakallah dan ci wax soxlam kon Mustapha poet la won jang kat la won te ko nangona gestu lay don ci yeb machallah sunu borom subhanahu wa ta'ala bul fatte ni balaji Mustapha ci tire mbobu ñu wax nahjul qawim fiqh islamia bi mi jangale bay wax niw muni bokal ki ne batu niw ak batu allah ma ngi tolok 66 batu allah ak batu niw ño tolo 66 la muni ay yalla di wax ci alquran yeb di digle julli 65 la muy tolok lillahi kon gestu kat la won bind kat la won machallah muy poet alhaji mustafa waxna la ni la liko bim ñewé dakar xana dang ma nan dafa jang rek ba pare ñew tok fi ay loxon comme ni donga daara yi def legi ni jang na rek xamna dine ak l'islam dedet alhaji mustafa bi mu ñewé dakar dafa dal futti ku tambali liggey ñu laaj ko ni ko wa fan nga doon liggey ni ko waxale bopam ci waxtaan yu bare isunu kafal neena fa la nek ñeek di liggey neena bi maulana cheikh ibrahima nias waxna la moy xaritam di serignum di muqaddamam tek ko fi mu dekkon fi ci tiaray ni qissa bu ko metale ñepp deg nañ ko ak nañ ko bindé wat sa terrain ba neena baye yoni sefeuram bu ñu wax jibril samb bobu baye ma ngi dal kërëm bi ñu ci jëppal niko sétal ma mustafa fu mu nekk ci dëkk bi nga andil mu waxal mako niko baye soxla na la bi mu ñëwé man ko fekk kafal mu niko kay wuyu cheikh ibrahim mo la wo ci oifay mu dal li and ak mom jibril samb sefeuru baye la woon bi mu ñëwé baye niko wa mustafa loy def dakar mu niko man dé isine bo mu ñëw isine kafal fa la nekk di journalier di liggéey xam nga ni jang doomi soxna nango jang duggu salum fune nga jang fa ba pare sam jang ñewat tecture yep ni liggey rek woor mom kon nga xamni ni ku lon ñi defandiko ni seen xam xam sukkandiko rek ni kon ko doomi soxna la jang na na tok fokk samay loxo lepp dana bax mom liggey kat la won machallah neena la bi mu jange senegal ba nopi maulana cheikh ibrahim moko tafsir alquran waye yamul ci lolu dem na maroc def na fa ñenti at mom alhaji mustafa nga xamni machallah langage arab bi mu joge maroc bi mu ñewé fi lako cheikh tayyur duk rek xol gis ko gëstu ko xamni ki poète la ta'alimul ulama la borom xam xam la ci lako waxtaan ak abdou diouf niko ki nañu fexé mu dugg ci télé bi radio nationale bobu amaguñ télé jangal doomi soxna yi waxna la maulana cheikh mohamadul mustafa ngan ma waw ndax bi mu joge maroc lan la def man la bi mu joge maroc la la wax senor sila jël téréen bobu mu ñëk bind na jul qawim fiqh islami sila ko mool bindar na benen téré bu ñu wax laay bi re julli nasihatul ikhwaniya ak dratul nashina mom jottu ko wona mool ak yenen ak yenen fan yi ci ganaw rek cheikh makhtar mi ngi joxe wat benen téré bu nga xamni goor gi moko bindon maulay cheikh mamdoul mustafa waxna la ku beggon njabot la njabotu biir ak njabotu biti soko daan fekk keureum njabot gi wër ko xalé yi nga xam duñ fa ñew di jang ci ak ñi lacc ci masala ak ñeneen ñi nga xamni walu leneen mo leen andi da fay daal di lamb poste ba rek di joxe ndeysaan ba su amatu lum daal di joxe rek daal dinay fatu sa nit ba te waxna la itam ku barakeer sa la woon mënul di xol nit mu nekk ci tolo tolo bare na ku koy xol naan nguur gi dafa tank dedet xamoko laye biir la ko yalla defaloon amon yirmande lol mu jug dundam bare na ñu nga xamanteni xamone doon nañ ko jégué ci mom doon nañ ko gis mu nekkon ku gaawa joy lol ci bu jug dundam maulana cheikh mamadou mustapha muy borom xam xam borom xam xam yep itam d'accord ni ki ma sha Allah doomi soxna deug la te jang na ta ulama yi nang neena bu borom buñ ne diw ndax amna xam xam nañ laaj borom xam xam yi bu fekke borom xam xam yi nangul nañ xam xamam dal ñu xamni borom xam xam la waye su fekke borom xam xam yi nangu neenañ ki rek ah mosna rek wala yewuna ñu am fuñu yam ak mom waye ma sha Allah alhaji mustafa borom xam xam lo poète la won waxna la ci commencement bi ni la sa'irun way kat la won so duggé ci ay wayam gis nga fi mi waxé aduna bil ittihad wa ta'awun quwwatun tatlasha amamaha kullu quwwa fa anta tara an asab yad isha tafrahu la tastatihu wahidatun minhum an ta'mala shay'an walakin yadun wahid la tasfa muni benno ak dimbalé kanto warna bepp julit ñepp nañi nek ben
di dimbalé kanto fuñu mëna tollu ndax yadul wahid la ta safar ben loxo neena mënta tacc walakin yadaini mujtami'ani tastati'ani an tushafaqa muddatan tawilan wa tuhdisuna aswatan wa tusimul aswana neena ñaari loxo yi suñu bolo rek neena ñu défé ñuy tacc yëngal seen loxo yi raj joji ñuy def wa tuhdisuna aswatan ñuy sos ay baat wa tusimul aswana ñuy naxal nopi kon bo mbokki internet yi ñi ngi leen di nuyu ñepp internet yi ñi nekk Senegal ak ñi nekk bitum rew fu way mëna nekk rek ñang lay jox suñu loxoy xol dila jaajeufal di jéggelu soxna yi ak doomi soxna yi fi lañu yam ak yeen ci Alhaji Mustapha Gueye way yamaguñ fi ndax té buñu faté siaram bi di ñew le 9 septembre lay doon ñu wajal ko sa yarah inshallah ñepp ñi ngi leen fay invité soxna yi ak doomi soxna yi ñi ñi nak ku baax Makhtar Diop sa Espagne mu ngi suivre émission bi Babacar Cissé ñom di nuyu tam ki nga xamni daara ji rek ko ñor daara ngone sustu Alhaji As ndaw ndukuman jang ak jangale so seeni as rek jëmul fenn wudul daara ja xettali daara ji rek bëgg daara am ndam Alhaji As yalna yalla guddal sa fan wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh binde ak ñi deeb amna fuñ ne mais xeyna ñom yegg nañ ko ay ñun yegunuko sen rohaya ma nga dajalo di dem ibnul juzeyd ba bin ci terem ne roho gu mag bu fi joge roho yepp dañuy dajé di ko téru